benn actualité boo xamante ne bi bon mën naa wax ni jur na ci wu mi jëm ci wàllum dette cachée bi ndax ci ku mu dooree moom moo di ab politicien waaye itam ab honorable député di wéyoo ci turu Thierno Alassane Sall mu def ab post ci page Facebook am di wax ne peut-être nguur gi fi ne amal nañu li ñuy wax ab dette cachée maanaam dette boo xamante ne daal ba wax sax ne peut-être ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di député yi nekk fa ci assemblée nationale ñu ngi leen di bëgg a jàppale ngir ñu amal mbir moomee ci ak nëbbu ko waaye tam amal ko ci anam woo xamante ne bii jaarul yoon. tey sax Cheikh Diba mi nga xamante ne bii moom moo yor wàllu googu mu ne wàllu finance ak ci aju bon doon na def ab point de presse ngir leeral lu jëm ci wàllu googee. dette am na ñi ñaan cachet la ñi ne peut-être luñ dévoilé la. nëbbu na wala nëbbuwul lan moo ci saw jàngat. waa band li ma gëm mooy dette moom kenn mënu ko nëbbu mooy régime bi fi jóge ak régime bi ñu jëm. li ma gëm d'accord mu woon ci jamono yi Macky Sall. dette kase. d'accord ci woon. d'accord ma ci woon. très bien du ma ñëw ba Macky Sall jóge fi beneen nguur ñëw fi ma accepté leen dette kase. mosuma ko d'accord bor bi ngay leb. waaw ma ne su ko nëbbu. ok parce que yow même boo ma leboon bor. man xam naa ne leb nga ma. yow it xam nga ne leb nga ma. waxuma daal nag bor yoo xam ne pour nga mën ko leb il faut Assemblée nationale ñooy war a autoriser. nga mën a génn leb ci turu réew mi. même loo am ay pouvoir it alal ja nga leb xanaa ci réew mi la jëm si mais xaalis boobu bu la ko joxee foo ko jëm d'ailleurs nag lañ war a leb man bu ma dee corriger gouvernement bi ci leb bi dama naan la leb moom. ñaar la warut a nekk fonctionnement mais investissement la war a doon. waaw mooy leb di fay salaire de priorité. leb di lekk du priorité leb di fay internet du priorité leb di fay courant du priorité xam nga lan mooy priorité. leb tabax lu mën a génn la ngay fayee bor bi mooy investissement. fonctionnement kese du priorité parce que fonctionnement ay salaire ak yooyu. bu fekkente ne dem nga ba plafonné ci sa salaire fay lépp te investiroo dara yow même sa mandat kasaara lay doon. war ngaa tabax ay tëli. war ngaa tabax université. war ngaa tabax hôpital. war ngaa recruter ndaw ñi ñu dem liggéey doon def leen ay fonctionnaire. war ngaa investissement boobu nag boo ci demut concentré wu ci ay bor concentré wu ci di leb ba pare di lekk yaa ngi indil problème ka la war a wut ëllëg te au plus tard da nga jug ci sees bi keneen toog parce que Macky Sall noonu demoon. bi Macky Sall bi ñu ñëwee ñoom dañ ne Macky Sall dafa doon leb ay bor nangam mais Macky Sall boo ko doon laaj bor tey loo leb danaan la autoroute 406 milliards Dakar la jóge ci Touba la jëm si loo leb danaan la pont sangam nangam la jëm loo leb danaan la diggante Gambie ak Sénégal maa def pont bi loo leb danaan la diggante Mauritanie Sénégal maa def pont bi c'est-à-dire que bor loolu lay jëriñ loo leb nga ne ko hôpital defal naa ko Touba nangam la hôpital bi jar defal naa ko Tivaouane defal naa ko nangam loolu la bor di jar. mais li jëm ci wàllum dette cachée bi mu fi bàyyi. waaw xam nga dette kese moom mooy lu ñu fay bu dette kese amutoon ñi doon ko fay bu amoon ñi doon ko fay bor bi nga nëbb boo ma nëbbee bor lu ma koy fayee te ñii accepté nañ bor bi ñu ngi koy fay keneen ki leen di wuti da nga fi fekkaat bor bu tege ci table da nga koy fayaat c'est-à-dire que li ñu war a waxtaan nag mooy li ñu leb fu mu dugg. waaw loolu la Sénégalais yi am problème buñ ko xamul nag dañ daan dañ ko nëbbu parce que bu fekkonte ne buñ gisee Diomaye bi mu toogee ci réew mi lee mu leb ñu ne hôpital sàngam teg nañ pose première pierre commencé nañ ko mais boo laajee bor ñun la ma nga ne tali sàngam commencé nañ ko boo laajee bor ñun la ma nga ne autoroute sàngam commencé nañ ko ñun ma nga ne ak yeneen yoo xam ne bor loolu lay jëriñ mais boo lebee ci sama tur man au lieu que man nga jox ma ko ci sama tur ma di ci jëriñu am ci hôpital am ci yoon am ci leneen mais da nga ma leb fayal ci Xaadim salaire mais Xaadim mooy lekk salaire am mais da nga leb def investissement boo xam man ak Xaadim dañ ci bokkle bu dee tëli dañ ci bokk jaar ndox mi ñu naan sécurité wala nangam ak nangam loolu mooy importance su bor quand même parce que même boo demoon ci banque yi tey def prêt doo dem rek ne man damaa bëgg ngeen lebal ma joxe dépasse wala damay fay sama facture courant non da nga indi programme bu bancable da nga naan man kat dama bëgg def élevé dama bëgg def agriculture damay def commerce bagage daa wàcc ci port bi dama ko war a génne defal leen ma dépassement ma dem génne ko jël sama bénéfice indi leen day banque boobu bu boobaa dafay xool sa programme bi nga teg ndax lu mën a am bénéfice la wala boo ko lebee da nga ko fay wii wala non wala mu xool sa salarié da nga am salaire nangam ngay am boo ma fayee looy dese mais banque yi rek boo demee noonu lay def waxuma laa da ngay dugg ci turu réew moo xam ne am nga ay ressources naturelles nga dem leb rek ñu jox la xaalis nga ñëw toog da nga war a def pexe yoo xam ne bor bii ma leb dinaa góorgóorlu ba keneen kii ñëw dina fekk ma fayal ko ba mu xaaj mais bu kooku ñëwee tey ji fekk yow bor bi laala ko ci dara looloo war a problème dette kese yi rek crise bi réew mi nekk bu nga la centaine ay 6 000 et quelques milliards ñu ngi ko leb par dette te gisoo dara lu yëngatu ci réew yow da ngay yëngatu ci wàllu presse 200 yi demoo fa benn programme bu ñuy def pose première pierre bindoo journée bi seetaan noo ko fekke woo ko mais bari na bu ñu def pose première pour teg muy luy maanaam hôpital autoroute route nangam demoo fa wala université nangam. mais HLM ñaata programme la fa. mais loolu lu fa xam nga loolu lu fa nekkoon la HLM lu bees nekk fa. d'ailleurs loolu moom xalaat yu yees. waaw non xam nga waxuma xalaat yu yees dama ne la. waaw boo dee yëngatu ci wàllu. tasum xabaar. xanaa bis dana ñëw tey ñu ne Sine Saloum que président ma nga fa jël dafay def pose première pierre mosoo ko dégg feneen ak feneen noonu. d'accord bu ñu naan dem nag bor nag looloo ko war a tax a jóg man damay leb bor
ngir yar ay ginaar di fay bor bi leb bor ngir tabax di fay bor bi di luye di fay bor bi waaye leb bor ngir joxe dépasse sama kër leb bor fay sama courant bii mais bu ma lebee bor boobu ëllëg bu ma bëggee fayaat bor bi nu ma koy fay. mais ñoom ñaari at lañu fi amagun ndax nekkul peut-être li fi l'ancien président Macky Sall bàyyi ci yooyu lañu nekk di lijjanti. kon ba tey signature Macky Sall bor bu bees bi lëw bi mu joon def Macky Sall. Macky Sall moom borom mi ngi fi woon mais bala ngaa jooy bor bu Macky Sall yow sa bor lañ la laaj loo ciy def xam nga man d'accord naa parce que nguur réew kenn mënu ko tabax te amooy bor kër sax da nga ko yor amee bor. kër rek man mii dama yore kër amee bor ci boutique bi wala ma am ko ci keneen yow mi noonu keneen ak keneen negam kër nga mënta yor te amooy bor. waxuma la lu toll ni am réew lépp yaa ko war a gérer ressources yi nga am garantie la pour nga mën a am ay levée de fonds. mais boo demee ba am loolu lépp ba pare ñu di la jox réew moo tàllal sa loxo mu ne la am mais lañ lay jox population bi dañu war a xam fan lay jëm parce que ñoom nga ko leb ci seen tur nga ko leb war nañ ci am ay école war nañ ci am ay université war nañ ci am ay hôpitaux war nañ ci am ay route war nañ ci am ay pont war nañ ci am nangam ak nangam loolu nag bu ma ko tëgut ba te dégg bor yi mel nag pëlleeg male damay poser question man li ñu def fu mu jëm. mais nag bu ñu waxante dëgg gars yi ñu ngi liggéey ndax bu ñu xoolee ña nekk foofee ca wàllu maanaam ña nekk foofee ca wàllu ñi taal courant yeeg ya ci aju ñi taal lampe yeeg yi ci aju gis nañu chaque jour ki nga xamante ne moo di Jean-Michel Sène mi ngi dem ci ay village mi ngi électrifié xam nga Jean-Michel Sène bi mu ñëwee affaire gi mu nekk dafa fekk Macky Sall def lu am solo ci PUDC. muy lan plan Sénégal émergence PSE. waaye mu am ruq bu mu ci dugal muy PUDC programme d'urgence développement communautaire. électrification rurale ci la bokk. piste rurale yi ci àll bi ci la bokk. leneen ak leneen ci la bokk loolu programme bu complet la woon. du luñ créé lu bees de. d'accord Macky Sall dafa gisoon ne monde rural bi. li ëpp ci seen i priorité fexe bañ am ay piste mooy ay yoon. fexe bañ am courant. fekkoon nañu installé àll dëkk yu baree bari ba ci kër Ibra Yacine gii ñu dendal. waaw dañoo installé woon dëkk yu bari lu ñu des contact mu tàkk. mais yow sampo poto tàllaloo fil dëkk bu buñ taalee làmp kan moo ko defar. mais dafa ñëw tombé ci seenu ay ñoom parce que fekk nañu def tous les branchements Sénélec mujjoon na toll foo xam ne yow bu dee da ngay génn. nga xam ne wër nga tour du Sénégal. waaw ci àll bi amul benn dëkk bu amagul électricité. yow dafa jàpp ne Jean-Michel Sène dafa ñëw rek di. waaw moom laa lay wax ne dama ne la ci àll bi. bi fi Pape Demba bi tey di nekk. amul benn dëkk bu Sénélec occupé wut ci électricité. te li gën a garaaw sax lañ defoon mooy compteur yi nga xam dafa demoon ci population néew doole. d'accord Touba gi lu mat 5,000 nit ñoo xam ne seen compteur jënduñu niis. fayuñu demande fayuñu câble lañ leen di installé pare jox la 3 mois courant yoo xam ne dañ la ko dimbalee ci wàllu néew gi doole yi mais loolu programme boobu Sénélec bi mu koy def Macky Sall moo tegoon loxoom pour jàppale population fexe ba am électricité boo dee génn nag ci dem ci dëkk yi ci 557 communes yi amul benn village yu mag yooyu dégg ñu ne la village bi amul courant yi ci des yëpp branché woon ko mais Jean-Michel bi ñëwee fekk programme boobu nekk en cours. contact mu tàkk la loolu waral njàmbaaru Jean-Michel mais diggante bi xam nga ne tàllal fi câble xaju fi sama poto xaju fi ci 2 mois ci 1 an xaju fi léegi boo ñëwee kala defal loolu kooku jàmbaar la ndax bu ko defutoon da nga am problème te même alal jooju andi woo ko da nga fekk ñu def financement bi ba pare entreprise yi gagné nañ ko commencé liggéey man xam naa ñoo xam seen travaux bi ñu paree ki doon def kër Ibra Yacine gi bi mu paree ak bi ñu ko taalee parce que war naa mat 2 ans mais ñoom ñoo ko war a taal parce que ñoom ñoo ñëw ñoom ñooy kiy exercer pouvoir yi. d'accord mais nag ndax nekkul ne fil yooyu ñuy tàllal ak maanaam poto lampe yeeg ci aju ndax nekkul woon yi Macky Sall daan naxee ñi nga xamante ne ñoo di village yi ci lu jëm ci wàllum élection yi ndax gis nañu bu élection daa jub si fu nekk même bu fekkee tali sax dañ ko door wala ñu def goudronné ko commencé ko ak ci aju ngir bu ñu demee ci ay élection mu mën a am foofu dara. xam nga li tax gëwma loolu. waaw taux de participation bi daan am ci élection yi département Mbacké 16 communes la fukki commune la ak juróom-benn Macky Sall da daan perte département Mbacké Touba am na courant da ko daan perte. courant bi Macky Sall indi ko fi Mbacké am na courant Macky Sall da ko daan perte. tous les départements communes yëpp Macky Sall da ko daan perte. te pourtant am na village yoo xam ne amuñu woon courant te Macky Sall daaw ko gagné kër Ibra Yacine Macky Sall doo ko gagné te amutoon courant kon góob ma ne naxoon baykat yi la li gën a yeewu ci àdduna mooy ab baykat parce que yeewu mënta weesu nga dajale sew jiw denc yow. ruuj sab àll ba mu tàlli. yàlla ju duurum ndoxam nga dem suul ko fa ku amee yaakaar noonu ne baykat kooku ku gën a yeew daa am Macky Sall mënu koo nax. parce que koo xam ne ànd nga ak Abdou Diouf ànd ak Senghor ànd ak Abdoulaye Wade ànd ak nangam ñooñu bu naxul Macky Sall du leen nax mais dama gëm ne àll bi dañoo bokkoon ci population bi mais ci lu njëkk dañoo jëloon àll bi isolé leen looloo waraloon PUDC programme d'urgence développement communautaire daan ne àll bi lañ bëgg a jël dugal ko ci biir taax yi boo demee fekk ñu amee stade fekk ñu am courant frigo yee tàkk climatiseur yee tàkk ñu amee télévision am lépp fexe woon ba àll bi bokk ci système bi
loolu moo doon programme Macky Sall moo war a àll bi ñu ci bari bu gën tey àllub Saloum bi wala Fouta wala àll Njàmbur bi da nga naan mais kii ay réalisation fan moo des. d'accord Macky Sall am na maa ngi moom audience boo xam ne soxna maam Xarim Mbacke sëñ Moustapha Bassirou mi ngi woon ci palais bi. sëñ Modou Mbacke Bara Dolly ajaratu maire Soda Dieng ñu toog ci palais bi. jour boobu bi muy wax man personnellement ki ma jàkkal dama ko yërëm parce que xam naa ne moom li muy wax ne moom la defal Touba. yow mi dëkk Touba xamoo ko. mu ne dafa mujj nag problème yi mu ko indil. waaw defal na Touba hôpital boo xam bi ñu ko inauguré dañ ci teg lu yàggut hôpital El Hadj Abdoulaye Cissé Dabakh pédiatrie ba tàkk. rey fa ay xale. bi mu demee Tivaouane nañ ko dij ci néeg di ko yedd. ni nga taxawoo Touba tey boo la ko taxawoon Tivaouane tey jii hôpital bi du tàkk mu defaat autoroute ila Touba. mu demaat Tivaouane ñu dijaat ko. ne ko nee nga taxawoo Touba tey boo ko taxawoon Tivaouane pourtant dafa jëlewaat Thiès autoroute yóbbu ko Tivaouane nga xam ne mujj na lu mu defal benn kër diine. day am faaw mu defal ko ñëpp parce que loolu da mujjoon Touba. bi muy def modernisation foyer religieux pourtant daf ko defal kër diine yëpp Touba bi ñu ñëwee fekk nañu am kër Sëñ Touba demal Porokhane gis bi mu defal yoonu murit c'est-à-dire que foofu la vision bi tolloon mooy même yëggoon na ci affaire kujje sax boo defalee yoonu murit yoon wi lii da nga ko defal Tivaouane da nga ko defal Ndiassane da nga ko defal Ceneb da nga jóg mais xoolal ni mu noté woon kër diine yi bi muy dem kan nga dégg ci kilifa diine yi mu taxaw dal ci kaw c'est-à-dire que ab liggéey noonu la war a demee. d'accord mais ñu ñëw ci mbirum li nga xamante ne bii moom moo di diggante Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp naa ne seen diggante ñoom ñaar guddi yi ñu toll na mu doon bu njëkk melatu ko gannaaw ba nu ci biir koor gi ba Diomaye invité ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di honorable député yi waxtaan ak ñoom ba nu génnee ñu bëree bëri génnee la nga xamante ne bii moom la Diomaye wax ci la nag xam ne carrément seen diggante ñoom ñaar peut-être jàpp naa ne jeex na une bonne fois pour toutes loolu yow lan moo ci saw jàngat diggante Sonko ak Diomaye lan moo indi li nga xamante ne bii moom moo di seenu tàqalikoo seen divergence ndax du Mimi Touré mi dugg ci diggante bi la ndax du ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoo di système bi fi nekkoon des foofee nga xamante ne bi moom moo di ca pale wala xam nga diggante Sonko ak Diomaye li leen tàqale ñoom ñaar mooy baat ñaari nit duñ ko bokk ab at te amuñu problème ñaari nit duñ ko bokk ab at te amuñu problème baat même sa kër sax boo séddewu nag sa soxna baat mu jëm fii nga jëm fii bu yàggee nga ne ko demal kër demal sa yoon très bien doom joo gis bàyyam di ko dóor rek ci problème bu baat la d'accord mooy wax na ko lu mu defut wala nanguwut kilifteef pouvoir moo toll noonu gis nga big bi nga yore di ko exercer ay pouvoir di ko def amul koo ko mën a seqal ñaari weer te amul leen problème parce que adduna la yàlla binde noonu ay intérêt daal adduna la yàlla binde nit ak darajaam gis nga darajee nit lu mu la ci jox téye ko waaye bul jéem a chercher di nangu darajaam xoolal Abdou Diouf ak Ablaye Wade mi fu ñu daan jaar xoolal Idrissa Seck ak Ablaye Wade xoolal Macky Sall ak Ablaye Wade xoolal Senghor ak Mamadou Dia lépp histoire dafa répété yooyu ay relation yu personnelles yu rafet la woon mais bi ñu accès au pouvoir ñoom ñëpp kenn ku ne jàpp nga sa morom yàpp ci biir kaso bi d'accord c'est-à-dire que adduna moo demee foo xam ne sëñ Muntaxa bi muy dindi xuddaamul xaddim ak safinatu amaan wax na ko parce que ñëw nañ di def loo xam ne liggéeyu police la mën a baat des ko bokk amul ñaar ñu mën a seq baat un an di ànd ci jàmm mënta nekk Sonko moo woon démb Diomaye moo woon démb ku ne Sonko la ku ne Diomaye la mais bu ñu egsee ci ñaari intérêt yeneen boor rek di dispersé wu day daal di am parce que mënta nekk parce que Sonko li mu bëggoon mooy toog ci siège bi di diriger mënta muñ Diomaye toog ci siège bi jël décret di ko nommé Sonko éliwuñ ko amul benn mandat décret la yore bu neexoon Diomaye daal 48 heures mu dàq ko mais Sonko da ngaa jàpp loolu dana ko neex mën na ko dàq bien sûr premier ministre mais décret la amul mandat kenn ku dem élection woote na mbir mi premier ministre laa fal amul cherche pouvoir yooyu yëpp da nga ko jël jox ko président de la République yow yaa war a exercer lii da ngaa jàpp ne Sonko li mu daj ci combat bi fi mu ci dem ci kaso dem lépp mujjul lu bénéficier wu ab décret boo xam ne ki la ko jox bu ngeen amee problème dans 48 heures mboolem yow ak ñi mu àndal ñëpp mën leen a raxas ban set indi ñeneen mais ndax Diomaye mën na raxas ñooñu ndax c'est-à-dire bu ko defee tey da doon peut-être ay loraange ku dàq kilifa kan moo dàq kilifa Diomaye Bassirou Kébé kan moo ko dàq Diomaye kan mooy nommé ñooñu ñeneen ñi des mais ki def loolu kay moo mën a def yëpp xanaa kay day def bu tàqali ko Sonko problème dana am wala du am mais bu ko neexoon léegi dans 48 heures mu def jël dekk dàq ko mais ndax amul sax délai premier ministre amul délai bis bi nga ko fale dans une semaine mën nga ko dàq amul ci benn constitution bu la jox délai ne la délai bii nga war a toog dàq ko wala nangam ak nang bis bi nga ko def dans une semaine mën nga ko dàq d'accord moo tax man la ñoom ñaar seen problème principal mooy baat mooy Sonko daa war a xam ne li yàlla di dogal même bu jaaree ci moom Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République mooy kiy exercer pouvoir yi l'exécutif bi moom du deuxième rang El Malick Ndiaye mooy deuxième personnalité du Sénégal d'accord moom mooy exercer pouvoiru législatif bi amul beneen taxawaay bu gën a kawe ñaar yooyu ci réew mi mara day taali bu Diomaye Faye demoon nii ci guddi gi
El Malick Ndiaye moo ñëw installé daal 3 mois organiser élection amul fu code bi tuddee turu Ousmane Sonko. mais pouvoir yi El Malick Ndiaye am. ba mën a def lu ñu mel. waaw tey El Malick Ndiaye fa mu nekk. Ousmane Sonko waaw d'accord naa du problème moo ko fa teg xam nga damaa dépassé moo ko fa teg. waaw mais dëggam yaa ko fa teg. da ngaa war a gëm ne kii kilifa la. pour Ousmane Sonko non gëmu ko. peut-être Diomaye moom. xam nga boo gëmee ne man kilifa laa booy wax ak man doo wax ak man ci mbedd kilifa daa am nañu war a waxee moom ak fu ñu war a waxee moom. d'accord mais le fait que yaa ngi gëm ne kilifa laa te booy wax ak man war a wax ak man marché occas ngay bàyyi wax ja ña nekk marché occas di ma ko yéen rek doo kilifa Sonko li ñu ko war a wax mooy il faut mu xam ne moom kilifa la homme d'état la war a doon parce que koo xam ne yaay njiitul ilimaani jëwrin yow yaa tànn ministre sàngam proposé ñu ne ma ko décret. très bien l'intérieur yaa ko indi finance yaa ko indi santé yaa ko indi éducation yaa ko indi yow ko réew mi yaa ko ŋànk. boo yemee xaadim ne naan mbir mi xawma ci dara nag loolu saaga sa bopp la gouvernement dañ ko teg nga tànn ministre yëpp président validé yow nga ne lii xawma ci dara loolu saaga sa bopp la li mu war a def mooy moom kilifa la. ëllëg daa war a bokk ci ñuy laaj réew mi mais ndax ci mbedd bi lay jëlee réew mi déedéet. d'accord merci beaucoup.